xawma kan la Farasdaq nag benn poète benn shaa'ir waykat bu fa nekkoon dal ne man xam naa ko hada min xayri ibadillahi kullihim hada taqiyu naqiyu taayiru alamu hada alladi taarifu albatxa watatahu walbaytu yaarifuhu walxillu walxaramu ida raathu qurayshun qaala qailuha ila makarimi hada yantahi alkaramu ينمي إلى ذروة العز التي قصرت عن نيلها عرب الإسلام والعجم يكاد يمسكها عرفان راءته ركن الحطيم إذا ما جاء يستلم في كفه خيزران رئها عبق من كف أروع في إرينه شمم من يغضي حياء ويغضى من مهابته فما يكلم إلا حين يبتسم ينشق نور الهدى عن نور ترته كالشمس تنجاب عن إشراق القطم من لا يستطيع جواد بعد غايتهم فما يدانيهم قوم وإن كرموا ما قال لا قط إلا في تشهده لولا التشهد كانت لاؤه نعم mu ne kii maa ko xam kii mooy doomi ki gën ci jaami yàlla yépp kii mooy aji ragal yàlla ji dëgg dëgg ragal yàlla kii mooy ku yàlla setal sellal ko ba amul benn gàkk kii mooy jëmm ji nga xam ne xuru Makka bu dëggee tànkam suuf si xam tànkub kan la néeg bi ñuy wër xam na darajaam xilla ji ak xurum ji yëpp xam nañu darajaam waxtu nga xam ne waa Quraysin gis nañ ko ñu ne kii de mooy borom teraanga ji nga xam ne fi la teraanga yem mu ne kii daal leeru njub bi ñu doon ne ci nubuwa ci yonent ci jëfub kii lay fekk ba ñëpp xam ne kii mooy leerug yonent ndax mooy sëtu yonent mu ne kii du ne mukk déedéet doo ko laaj mukk ba mu ne déedéet mosu ko wax lu dul ci taaya mooy ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah bu dul woon ak taaya kenn du dégg ci gémmiñam mu gàntu dara luñ koy laaj muy xam-xam muy alal diñ koy laaj mu war ko joxe mu ne nag kii nga xam ne moom la suñu borom def muy jóge ci ki nga xam ne mooy ki gën ci jaami yàlla yépp mooy ki ngeen gis nit ñi fonk ko bëgg ko ragal ko ba faale wuñu buur bi moom nag biñ ko séenee ñëpp dal di jóg ran lu xajal ko yoon wi ndax ruknul xatim ak alxajarul aswad xam nañu loxoom ba nga xam ne bu ko tàllalee dafa mel ne dañ koy yóotu ndax barke bi ci nekk mu di Zeynul Abidin kooku nga xam ne dafa am ci leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loo xam ne daf ko ci donne ci deretam nga xam ne suñu borom jox na ko ci xeeti xam-xam ci lim gën a ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loo xam ne bu ko waxoon jullit ñëpp gëlëm ba dootuñu xàmmeeti dëgg ak fen ndax dootuñu àttan kàttanu loolu le moom jëmm ji nga xam ne mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam te moom guddi gi dajaloo fii ndax xam ne guddi gi mu ganee àdduna ci la yiwu àdduna bépp ak alaxira soqi ko nga xam ne képp koo xam ne togg nga ñam jox ko ñuy jàng wala ñiy toog di déglu jàng yi wala ñuy waxtaan wala ñuy déglu waxtaanu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam booleel nañu la wépp yiw wu nekk ci jaamu yàlla ñu ne képp koo xam ne kii taxaw nga dundal guddeem gi bu keroog yawmal qiyaama bu ñu taxawalee ñi àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam di samp l'islam jaay seen deret jaay seen bakkan di xeex Badar xeex Hunayn xeex Uhud fa ñu leen di taxawal lañ lay taxawal grade yi ñu leen di takkal lañ lay takkal nga xam ne ñi nga xam ne ñooy jàng wala ñuy waxtaan ci guddi gi bu ñu tafalee ci ndox képp koo xam ne naan nga ci ndox moomu suñu borom dana la fegal pexey seytaane boo ci naanee dégguñu